buma la ndo talibé Serigne Fall avocat Mariam Faye Sall ak Macky Sall bour guédé ak Amadou Sall ak Aliou Sall sama dossier la xol tay mom kima dem direct la koy wax pour mu gëna dé Assane Diouf yow la wax yow Assane Diouf borom Amérique yow la wax da nga mëna saga wala da nga dox wala da nga réw légui nak gis nga kula gëna réw man ma la gëna réw yow mënulo saga yaangi dogo bakk ndia avocat Aline Sall bi la man ndo talibé Serigne Fall bi ño bok Serigne mais bokku njibo ma la gëna réw fo légui boko sagaté ma lay genn xoramal la fum gëna ñaawé grand nak la dëkk Arafat pour mu gëna dé Assane Diouf réwo ay réwo kilifa yi da nga fi nekkal li saga légui nak amna ku lo dakk saga ma la dakk saga genn bu lé dëgg la suba defal vidéo nga saga ko xol nga xamné mëno saga yow réwulo mo jëgël tux say bon di dox dox ci kaw nit ñi gaay la baye ci nga nekk légui mom Macky Sall ki boko saga wala nga saga Aline Sall wala képp kuy defal dëkk bi rek kuy defal dëkk waxuma sax ñoon ko ci saga ma saga la nday yow da nga réw ngay tokkatu bol bu bon di réwul ci kaw nit ñi yow réwulo sax Aline Sall mom ni nga ko baye ci ni wala ci na wala sa yo ko dagalé rek ma dagal la fu mu gëna ñaawé bu mo ci gobé gar ko deng salo koso nek États-Unis tokki bon yorol dara bëgg pass wala ni ngay doxal légui mom dina la won né réwulo Aline Sall dang koy baye ci ni wala ci na ak fami Macky Sall ni wala sa wa rek ma dagal la fu mu gëna ñaawé légui kay mom ko bor ma yo dang koy pélo rek réwulo sax xolam ni ma len ko daan maye rek man la ndo man ma la gëna réw damay pelé dé yor sama soow ciaw